Missirah TV, la chaîne toute actualité culturelle et religieuse. يستمعون القول فيتبعون أحسنه وغفر لي ولكم ولسائر المسلمين آمين. bokki jullit yi ginnaaw bi nu sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam maa ngi leen di ziyaar te di leen ndokkeel di leen baal xaq te di leen baalu xaq di ñaan sunu borom di jéggale mu boole mu jéggal ci darajay sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. maa ngi leen di ziyaar te di leen ndokkeel ci weer wu màgg weer wu barkeel weeru ngëneel yi nga xam ne nekk nañu ci tañ ci doon waxtaan ajjuma jee weesu te mooy weeru rajab di fàttali rek li nga xam ne moom lañ fi baaxoo fàttali waxtu wu ne te moo di war bu ñu war di bàyyi xel suñu borom subhanahu wa taala ci fuñ mën a nekk ak ci luñ mën a nekk, ci wax ak ci jëf, ci jege ak sori, ci wéet ak wéttaliku. kenn ku nekk xam ne sa borom subhanahu wa taala mi ngi fi sa wet, looy def mi ngi koy bind, looy wax mi ngi koy bind, te bu ëllëgee dana la ca fay lam la ca war a fay. kon nañ koy bàyyi xel fu ñu mën a nekk te xam ne loolu dong ci la ñuy mën a amee muccuk adduna ak alaxira, ci la ñuy mën a amee itam texit adduna ak bu alaxira. mbokk yi ñi ngi doon waxtaan ci ajjuma ji weesu ci weeru rajab ak yi ngëneelam, doon wax ne dafa bokk ci waxtu yi nga xam ne yàllaa ko gënal, muy waxtu yi nga xam ne saa boo ci jëfee lu baax suñ borom fulal la ko ful goo xam ne moom rek moo xam fa muy yem. mu war a doon kon loo xam ne dañ cee war a njëkkante ñun ñëpp fexe ba weer yépp ak yeneen weer yi mel ne moom ñu di ko jéem a dundal ci loo xam ne dana nu jariñ ci sunu diine ak sunu adduna. tey nag ñu bëggoon a ñëw ci loo xam ne mënees na cee dundale waxtu yépp, waaye rawatina ci nag ci waxtu yoo xam ne waxtu yu mel nii la, te moo di joxe sa alal te yàlla tax. bokk yi ñun ñëpp nañu xam ne suñ borom subhanahu wa taala moo nu jox ndigal ci lim ñuy jox ci ay am-am ñu di ko delloo ci moom, di ko defaat ci yàlla, te bañ caa jublu dara lu dul sàkk ngërëmul yàlla. suñ borom nee na yéen jullit ñi joxe leen ci li nga xam ne wërsëgal naa leen ko bala ngeen a àgg ca bis boobee nga xam ne am njaay amatu fa ak xaritoo amu fa, la fay am mooy lu waay jëfoon yaa ko moom. muy loo xam ne lislaam dañu ko xemmem loo, suñ borom subhanahu wa taala xemmem loo jullit ñi joxe sa alal ci yoonu yàlla, maanaam joxe sa alal te yàlla tax, waaye toftal ci itam aw yiw wu rëy a rëy wu yaatoo yaatu ci fii ci àdduna ak ci àllaaxira. bokk yi ñu xam ne alal ku ko yàlla jox daf laa nattu, am nattu la. suñ borom nee na woon wa'lamu annama amwaalukum wa awlaadukum fitna, na ngeen xam ne seen alal yi ak seen jaboot yi fitna la ci yéen. fitna mooy ab nattu. kon ku ci yàlla jox dara na nga xam ne dala koo nattoo, di la xool ba xam nag noo ciy def. boo ci dimbandikoo ci def ko ci yoonu yàlla, ci sàkku ci ngërëmul yàlla, ci def ci lu baax, mu doon sabab buy tax nga am ngërëmul sa borom subhanahu wa taala, doon loo xam ne dana la jariñ fii ci àdduna, jariñ la ca àllaaxira. suñ borom bi muy lim ñii nar a taxe bari na fu mu ko wax, waaye am na foo xam ne dafa wax ne ñii jàng alquran ak ñii julli ak ñii joxe seeni alal ci yoonu yàlla. inna alladina yatluuna kitaaba allahi wa aqaamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaaniya, ñooñu day ñi ngi am yaakaar ci am yaxantu, am commerce moo xam ne du lambu mukk. tijaratan lan tabuur, yarjuuna tijaratan lan tabuur. kon ku ci yàlla jox dara nga dimbandikoo ko ci def delloowaat ko ci yàlla, dana la jural nga am ngërëmul sa borom, dana la jural njariñ fii ci àdduna ak ci àllaaxira. waaye ku ci yàlla jox nag
dara mu jëmee ko ci topp bànneexam ak bakkanam loolu mën na koo jural ay alkande fii ci adduna ak ci alaxira suñ borom daa waxoon ne wa anfiqu fi sabilillahi wala tulqu bi aydikum ila tahluka bu leen dóor seen loxo ci lu leen di alak bu leen dugal seen loxo ci lu leen di alak te li ko jiitu mooy def leen ci yoonu yàlla def leen ci yoonu yàlla bu leen dugal seen loxo ci leen lu leen di alak lañ cey njëkk a dégg rek mooy ñàkk am loo mën a def ci yoonu yàlla te defoo ko ca moom mooy nga fekk lu lay alak nga def ca sa loxo ak yeneen nag dégg-dégg yoo xam ne boroom xam-xam yi am nañ ko ci am na fu suñ borom di tëkkoo ñi nga xam ne dañuy am te liñ am duñ ko def ci yoonu yàlla muy loolee muy wax ne ñi nga xam ne dañuy denc ay alal na nga leen wax ne mbugal mu mag ñu ngi leen di nekk bu ëllëgee yawmal qiyaamati suñ borom wax ne buñ àggee ca bis ba day jël alal yooyee def ko lu muy tàngal ko mu tàng jëri ci sawara mu leen koy ñaas di leen wax naan hada ma kanaztum li anfusikum fa duqu ma kuntum taknizun lii mooy li ngeen doon denc ci àdduna kon nag mi ngi noonu seet leen ko kon dañuy gis ne def sa alal ci yoonu yàlla ndigalu suñ borom la subhanahu wa taala ñàkk ko caa def itam mën naa jural nit ki ay jafe-jafe wala ay musiba ci àdduna ak ci àllaaxira waaye danañ gis ne itam bari na suñ borom lu muy melal gaa ñu baax ni bokk na ci lam leen di melal melokaanu joxe lañ am ci yoonu yàlla ci njël beenug alquran bi ginnaaw bu fatiha bi jàllee ci njël beenug alif lam mim lam ca wax rek dalika alkitaabu la rayba fihi hudan lilmuttaqin bi muy xamle almuttaquun way ragal yàlla ñi ñooy ñam alladina yuminuuna bil gayb ñi nga xam ne dañoo gëm gaybu mooy ni ñu ko defee ñun ñëpp rek wa yuqimuuna alsalata te dañuy julli waaye wa mimma razaqnahum yunfiquun li leen yàlla jox dañ koy joxewaat te yàlla tax boo demee ca suuratul anfaal bi muy lim jullit ña innama almuminuuna alladina ida dukira allahu wajilat qulubuhum boole woon na ca alladina yuqimuuna alsalata wa mimma razaqnahum yunfiquun boo demee ba tey ci suuratu ali imran bi muy lim melokaani way ragal yàlla ñi nga xam ne ñoom la waajalal ajjana yooyee nga xam ne ab yaatu waayam moo ëpp asamaan ya suuf si dafa waxoon ne alladina yunfiquuna fi sarraai waddarraai walkaadimina algayda walcaafina an innaasi ba aaya ba jeex kon joxe sa alal ci yoonu yàlla dafa bokk ci melokaani way ragal yàlla ñi nga xam ne ñoom la yàlla di waajalal ajjana mu mel na itam loo joxe rek ci sa alal suñ borom dana la ko wuutalal loolu moo ko wax ci alquranu karim wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifu lu ngeen joxe rek seen borom moo leen koy wuutalal leneen am na fa yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi waxee ne amul benn bis boo xam ne jaam ñi danañ xëy te du yàlla dafa yebal ñaari malaayika ñu wàcc kenn ka la muy wax mooy sama borom maa ngi lay ñaan képp kuy joxe rek yàlla na nga ko wuutalal la mu joxe keneen ka di ñaan naan sama borom képp kuy am di ko denc rek yàlla na nga sànq la muy denc kon loolu day tegtale ne denc gi wóorut waaye joxe ko ci yoonu yàlla moom bokk na ci li nga xam ne dana tax am nga gën daa yomb ci xadiisul qudsi yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ma nga cay wax ne yabna aadama bu ñu nee xadiisul qudsi mooy wax suñu borom waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko jàllale ci aw làmmiñ bokkul ak alquran bi nga xam ne moom yonent bi noonu la jote yax bi yabna aadama anfiq yow doomu aadama bi joxeel unfiq alayka ma joxaat kon loolu day tegtale rek ne ku joxe suñu borom dana la ko delloo te delloo nga it mënoo xam nu muy toll nañu jàng aaya bii nekk ci suratul baqara mu ci misaal kuy joxe ci yoonu yàlla la ko ca boromam di faye na muy toll mathalu alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah ka mathali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudaa'ifu liman yasha loolu moom misaal yomb nañoo jàngal ñun ñii dëkk fii tey bay bi nawet bii tàmbuli ñi ci bayoon dugub ñépp lañu yóbbu ca tool ya bañ ko fa yóbbu bu ëppee ab saako itam mën naa am ci ab saako lañ ko def yóbbu te bi nawet bi jeexee ay sareet yu bari
moom la doon roñ di indi. noonu la suñ boroom misaale kuy joxe ci yoonu yàlla lam lay fay nam ñu toll. dafa wax ne ñi nga xam ne ñoo joxe seen alal ci yoonu yàlla dafa mel ni aw pepp woo ji. xam ngeen ko ku ciy ji dis bi muy yor tuuti lay cof sànni kamasali habbatin anbatat sab'a sanabila waaye cof boobu mu cof sànni dana génn lu mu néew néew juróom-ñaari gittax bu ci nekk aw gub ne ca gub bu ci nekk téeméeri pepp nekk ca. loolu moo waral bi ngay dem di ji nga ŋàbbu as caako bi nga bayee ba noppi bi ngay dellu si nga roñ ay saret noonu mu baree ci bi ngay dellu si boo joxee sa alal ci yoonu yàlla noonu la ko suñu borom subhanahu wa taala di fule te daf caa teg ne wallahu yudaa'ifu liman yasha yàlla mooy fulal ku ko sopp fa muy yem kenn xamu ko so yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na bis mu tudd ci juróom-ñaari téeméeri yoon joxe benn yoon mu fulal la ko ba muy juróom-ñaari téeméeri yoon kon loolu lu am njariñ la lu baax la ci képp koo xam ne ni bëgg naa sàkk tuyaaba. li ci baax nag mooy ku koy def nga def ko rek te yàlla tax bañ cee jublu njistal bañ cee jublu ku la tagg bañ cee jublu ku la dégg waaye def ko rek te yàlla tax. mboolem jaamu yàlla yépp li ñu ci yàlla sant mooy ñu sellal ko ngir jëm yàlla. wa ma umiru illa li ya'budu llaha muxlisina lahu diina xunafa mboolem jaamu yàlla yépp li ci yàlla santaane mooy ñu def ko ngir jëm yàlla waaye joxe nag da cee rawate moom suñ borom dafa bëgg lool ku koy def noo ko gën a mën a suturaale nga suturaale ko noonee. am na fa yonent bi alayhi salaatu wassalaam doon waxee ne am juróom-ñaare ni nii ñoo xam ne bu ëllëgee bu ñu taxawee fa kanam suñu borom ba mbir ya metti naaj wa tàng ker amu fa genn ker képp fa am muy keru arasu suñu borom te ña fay taxaw yàlla leen di tànn jox leen digal ne leen dem leen taxaw ci ker gee juróom-ñaar la ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam limoon bokkoon na ca koo xam ne dafa joxe alalam te yàlla tax waaye bi mu koy joxe nëbbu na ko ba nga xam ne loxob càmmoñam bii xamut li loxob ndeyjooram bii joxe. loolu aw misaal la ci li ngay joxe nga joxe ko te yàlla tax waaye nga joxe ko ci secret ba nga xam ne yow képp yaa xam li ngay joxe ak ki nga xam ne moom nga koy joxe. te boo ko joxee ngir jëmmi yàlla ba noppi nag nëbbu ko boo ko manee léeg-léeg nag mu am foo xam ne feeñal gi du wàññi dara. moo tax suñu borom doon wax naan alladina yunfiquuna amwaalahum billayli wannahaari sirran wa alaaniya fa lahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun ñi nga xam ne ñooy joxe seen alal ci lu feeñ ak lu nëbb. am na fu mu wax ci ginnaaw tuuti in tubdu sadaqaati fa ni'immaa hi wa in tuxfuuha wa tuutuuha alfuqaraa fa huwa xayrun lakum. day am foo xam ne booy joxe li ngay joxe mën nga koo fésal. masalan bu fekkee ne dañoo woote ne jumaa ji dañ koy yeesalaat yooyu nga xam ne liggéeyu mbooloo la nga xam ne dañuy soxla mbooloo mi ñëw joxe ku ciy joxe la ngay joxe fésal ko wàññiwul dara waaye nag na fekk fésal bi itam bëgg a soññe nga ci jublu rek waaye sa xol moom dara ci ngistal ak wane wu nekku ca. man nga ne man de sosoo naa ci téeméeri bërigoy ciment loolu li muy jariñ mooy dana am ko nekk sa wet koo xam ne mën naa am moom it mën naa sosoo téeméeri bërigoy feer te boo waxut woon xelam du dem ci loolu. moo tax ñu bëgg li nga xam ne mbirum mbooloo la nga xam ne dañuy wax mbooloo mi ne leen ñëw leen def ci lii lu mel ne tabax jàkka jeeg tabaxub hôpital ak tabax yeneen yooyu nga xam ne ñëpp dañ koy bokk di jariñoo yooyu moom ku cay def la nga cay def nga fésal ko wàññiwul dara waaye nag na fekk itam jëm yàlla rek moo la ko tax di def. loolu mooy in tubudu sadaqaati fa ni'immaa hi bu fekkee ne yëfi mbooloo la lu ñuy woote ñëpp yi def moom fésal ji wàññiwul dara waaye bu fekkee ne sa diggante sa digg nit la yow yaay jël di jox sa moroomum nit képp moom loolu mooy wa in tuxfuha wa tuutuha alfuqaraa fa huwa xayrun lakum loolu moom la ci baax mooy yow ak moom képp na ngeen xam nam yi dem. loolu mooy li Yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon wax naan joxe dara te nëbb ko ba loxob càmmoñam bi xamul lu loxob ndeyjooram bi joxe. boo ko defee te yàlla tax bu dee feeñ ak bu dee nëbb lu mu ci mën a doon nga bañ caa toftal nag lu koy yàq. yàlla nee na yaa ayyuha alladina amanu laa tubtilu sadaqaatikum bilmanni wal adaa
bu leen def lu baax joxe seen alal ci yoonu yàlla ba noppi wëlbatiku yàqam nañ koy yàqe mooy bu fekkee ne da ngaa jox diw maanaam ñëw ci nit jox ko dara ba noppi dëkkal ci ay noppam maa la defal nangam maa la defal nangam maa la defal nangam loolu da koy yàq loolu mooy laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal adaa jëm ci teg mooy nga dem di ko wax keneen defal diw dara ba noppi dem feneen naan diw de maa ko defal nangam ak nangam ak nangam loolu moom ku ko def day yàq jëf te loolu lañu suñu borom subhanahu wa taala di tere kon ku ko def itam nga bañ caa toftal loo xam ne day mën a yàq jëf joojee ndax lu xaw a wóor a di la nag ndax suñ borom ci isib bi ñuy wax maanaam ci mujj isib bi tilka rusulu da ca am waar wu yaatu maanaam diggante bu yaatu boo xam ne ci mbirum joxe sa alal ci yoonu yàlla rek lay wax waaye dafa am misaal bu mu ci indi moo xam ne nag mu doy waar la mu yërëmtalu la ci koo xam ne yaakaaram dafa tas muy ayawaddu ahadukum an takuna lahu jannatun min naxilin wa anab ba ayi ba jeex mu joxe misaal yi ndax kenn ci yéen bëgg na am ay toolam tool yu baax tool yoo xam ne lépp nga fa lépp fay ñore ndox ma doy sëkk meññan ma bari lool te rafet ndax kenn ci yéen bëgg naa am lu mel nii ba noppi bi mu amee tool bi ba noppi wa lahu dhurriyatun du'afa ayawaddu ahadukum an takuna lahu jannatun min nakhilin wa a'nab tajri min tahtiha al-anhar lahu fiha min kulli thamarat wa asaabahu al-kibar moom léegi màggat na moom borom tool bi dafa màggat mënatul lu am solo màggat na dooleem bëreetut man-manam bëreetut wa lahu dhurriyatun du'afa dafa màggat ba noppi ay njabootam doon ay gone yu néew doole yoo xam ne mënaguñ dara nañuy bàyyi xel ni muy wax am nga masalan alal ju bari mooy tool boo xam ne lépp nga fa meññ bi yépp nga fa waaye yow borom tool bi moom màggat nga ba na toolu am solo sa njaboot gii nga xam ne ñoom nga am itam ay gone lañ yoo xam ne mënaguñ dara wa lahu dhurriyatun du'afa léegi lan moo xew fa asaabaha i'saarun fiihi naarun faxtaraqat ab callimeer bu ànd ak sawara moo ñëw jaar ci tool ba faagaagal ko ba mu jeex kooku kon xam nga koo xam ne dem na ba mënatu dara te ay goneem mënaguñ lim yaakaaroon pour dundee sawara jaar fa lu ànd maanaam ngelaw lu ànd ak sawara jaar fa faagaagal ko ba mu jeex ñu bari ci borom xam-xam yi dañoo jàpp ne ki ko tax di wax mooy ki nga xam ne day joxe alalam te yàlla taxut maanaam day jàpp ne mi ngi def dara te fekk na bu demee du fekk dara yàlla na ci yàlla musal yàlla na yàlla defal ndimbal ak tawfiq yàlla na yàlla defal jàmm ci réew mi ak ci réew jullit ñi yàlla na yàlla barkeelal suñu yëngatu yàlla na yàlla jéggal te jéggal mboolem jullit ñëpp ak fi mën a nekk. Missirah TV, la chaîne toute actualité culturelle et religieuse.